gars yi ziar naa leen bu baax a baax dialogue bi neexoon na trop nañ leen dem déglu ji maître El Hadji Diouf fenkat bu sérieux moo ngi nii nee na Macky Sall mu ngi tàggatoo pour dem mais Sénégal yi kenn bugg si Macky Sall dem fenn nee na Macky Sall demul fi lay toog waaw gars yi ñu dem déglu ji maître El Hadji Diouf fii laa mos a gisee maître El Hadji Diouf xaw a sérieux tuuti quoi xaw a wax waxi nit gars yi ñu dem. Président de la République Sénégal amal na la njukkal yaa ngi bëgg a dem waaye kenn bëggul sax nga dem ndax li fi def kenn defu ko fi président nekkuloo dictateur lii wane na ko jéem a yàq sa der naan dictateur bandi wala voyu buñ ko tëjee affaire am la ku deko nañu rëq sa ndigg mais yow nit di jàmm nga yaa ngi wote dialogue kon ñi ñëwul ñoo bëggul jàmm moo tax d'accord ma ci amnistie bi ndax ku bëggul jàmm nekk fa mu nekk dëgg-dëgg loo bëgg a jàmm président ñoom bëgguñu jàmm Sénégal yi tiit nañ bi nga waxee amnistie teg leen loolu ci suuf bi ci des président dañoo tiit le 2 avril doo dem fenn c'est la constitution article 36 alinéa 2 qui dit que le président de la République reste jusqu'à la passation de service entre lui et son successeur foo jëm vous ne pouvez pas abandonner le Sénégal comme ça ñoo bañ ñoo lànk ñoo bañ. Monsieur le Président de la République, le Conseil constitutionnel a fait trop d'erreurs. Et vous savez, notre frère, le ministre d'État Karim Wade day bokk. Karim day bokk. Mais Karim ne peut pas perdre la nationalité française et voir sa candidature rejetée par le Sénégal. xanaa Karim bokkul fenn te bàyyim yore réew mi mu bàyyi ndeyam bàyyi dëkk ndeyam fi mu nàmp di Sénégal laa bëgg ñu ne ko doo bokk waaye lii métti na di bàyyi Rose Wardini mu bokk ak ñeneen ñoo ne am nañ nationalité française waaw conséquence kan la yem. Ceci étant dit, je termine par. coow li yéenati la may ma waxoon naa leen ca dialogue bële ni seen commission politique bi ubbi leen ko ñuy xam li ngeen di dox ak di ko nas ci biir ndax bari na lu ngeen ciy def te duñu ko xam ba duñu ci nangu bu ëllëgee mu jur coow te ñun ngeen di wooti ngeen te dama leen waxoon bu ngeen di xuloo ku leen di atte tey nag ñoo leen di attewaat mënoon nga ñoo permettre rek ñu dugg ci ruq bi jox leen ab date ngeen génn d'accord ndax échoué ngeen c'est ça la vérité coow nag su amee ci réew dañuy situer responsabilité yi mais nous devons nous féliciter de la vitalité de nos institutions réew yëpp institutions yu ñàkk a dox ñooy indi safaanoo wax na dëgg waaye nag charte réew mi laa wax constitution code électoral ban kayit moo ni bu président tolloo fii jeexal le 2 lu koy wuutu dara amul dara waaw kenn ku nekk nag mën ngaa fa gis a doon ne waaw na def ñetti weer ñu ne def weer ñu ne fukki fan ak juróom nungul nañ leen ko waaye président la gis nañu toog ci salle bii mate nañu réew mi parti politique yi yàgg naa leen ko wax moomu leen réew mi de nekk candidat présidentiel taxul nga moom réew mi ndax am na ci candidat yoo xam ni potu sardine sax amuñu ko ci ay nit kon nag yow mi nga xam ne yow la charte réew mi jox nga jël date te sa aqulaay taala man xam naa ni yow mii bëggatoo ci bis bi dara lu réew mi nekk ci jàmm ku bëggul jàmm nag sa affaire la waaye fii jàmm fi am
ma gërëm nag. waaw jaajëf gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi bu baax a baax gars yi Maître El Hadji Diouf lañ amoon tey ak Grand Serigne de Dakar ñoom lañ amoon tey si waxtaan bu neex bi nga xam ne waxtaan nañ ko yàgg naa leen wax bu sonn Macky Sall soxlawul lii Macky Sall solution la soxla man nag Maître El Hadji Diouf moo ma ciy xaw a rey quoi ndax Maître El Hadji Diouf nee na Karim Wade day bokk waaw mais Maître El Hadji Diouf xanaa yow candidat nga woon yow doo lijjanti sa bopp doo lijjanti niñ la dugalaatee ci liste bi moo gën ngay lijjanti Karim Wade ni mu bokkee wala yow sa candidature yàqul dara ci élection bi quoi candidature Karim Wade moo yàq élection yi loolu mooy bëggoo leen dem élection nee nga xaw ma article ñaata man dama kiiwul yooyu quoi nee nga xaw ma article ñaata nee na Macky Sall demul fenn ci réew mi lay toog le 2 avril mais ñaan leen yàlla balaa boobu ñu am datu élection xanaa yéen du dialogue pour date moo leen tax a ñëw foofu noonu dialogue pour date moo leen tax a ñëw foofu noonu loolu la lu tax nga naan demoo fenn le 2 avril demoo fenn maître yow tamit ñaanal yàlla date am balaa boobu noonu ñu dem élection kii gañe wala yéen bëggaloon dem élection man su ma déggee ni ngeen di waxee yéen seen dialogue bi daf am na lu ci laxasu quoi billa am na lu ci laxasu man li ma jàpp ne moo ci laxasu mooy ngeen lijjanti Macky Sall nu mu toogaatee ci réew mi bu lijjanti li nga xam ne moo fi laxasu woon ci at yi yëpp balaa muy dem mu lijjanti loolu yëpp bu pare soog a dem loolu laa jàpp ne loolu ngeen di nas pour bañ élection bañ a am ci 2024 bii nii mais force élection am noo leen mënti dugg foo leen mënti dem tamit du tee élection am loolu moom na leen leer nañ Maître El Hadji Diouf nag moom ñëpp def nañ réunion ñëpp waxtaan nañ booloo seen doole ak seen lépp nee nañ yow Maître El Hadji Diouf comédien nga loolu ñëpp waxtaan nañ ko bu juboo ci buñ d'accord si loolu noonu waaw kon instant bii nii mënatoo wax loo xam ne day compter quoi même Macky Sall bi ngay waxal noonu comédien da lay wax comédien la la jàppee am na ñoo xam ne nag pour ñoom bu ñu solee ay yére yu ngand rek ay tegle ay 100 grammes bu rek pour ñoom bu ñu deful loolu noonu rek kenn du leen respecté quoi Grand Serigne di Dakar yow li nga wax am na foo xam ne wax nga dëgg mais am na foo xam ne moom ndax yow nee nga gars yi dañoo laxas ci élection yi loo xam ne boo ci bokk rek mënoo xam li ne ci biir te loolu dëgg la tamit quoi du ko jóg rek xam li nekk ci électoral bi du ñëpp ñoo ko xam quoi te Sénégal yëpp dañoo waroon a xam lan moo ne ci biir moo tax kenn mënu cee wax kenn mënu joo sori xanaa nga wax sa xalaat rek nee nga tamit gars yi yàgg nañ xuloo yàgg nañ xeex fu ñu dóoloo rek wala fu ñu jàppantee rek yéen a leen àtte quoi yéen a leen di àtte mais Macky Sall booy xool nag Grand Serigne booy xool ñi nga xam ne ñëw nañ ci dialogue bi yëpp kenn amul ci problème ak Macky Sall est-ce que loolu leer na la booy àtte foofu noonu amoo fa loo fay àtte amoo ko foofu moom amoo fa loo fay àtte moom ñi ñëw ci dialogue bi yëpp ñeen ñi ay xaritu Macky Sall lañ ñeneen ñëpp xamante nañoo ak Macky waaw amuñu benn problème kon foofu amoo loo fay àtte kon boobu leer na quoi Macky Sall ñi nga xam ne ñoom la amal problème ñooñu ñëwuñu ci dialogue bi sax te bëgguñu ñëw ci dialogue bi waaw loolu dafa leer pour nga xamee ko noonu quoi waaw Macky Sall nag moom dafa bëgg koo xam ne daf koy dimbali xettali ko génnee ko ci problème yi nga xam ne moom la dugg te gis naa ne yéen mënoo leen koo génnee ci problème bi nga xam ne ci loolu la dugg yéen da ngeen koy yokkal problème gis dégg nga Maître El Hadji Diouf Maître El Hadji Diouf moom loo wax foog mu dugal ci Sonko nee na bànn yi nga xam ne ñoo ngi fële ñu jàpp leen buñ jalegoon loolu seen problème la nee na amnistie bi moom àndu ci d'accord si ndax nee na ñoom bëgguñu jàmm ñee bëgguñu waxtaan bëgguñu jàmm moo tax loi boobu noonu kenn du ko voté kenn du ko jàllale Maître El Hadji Diouf ay bu fekkoon moom mooy décider kon day wax ne dem leen reyal mu Ousmane Sonko loolu lay dogal quoi man dama jàpp ne maître bu doon décider loolu lay décider mais yàlla baax na heureusement bu amuñu président boo xam ne dafa mel ni Maître El Hadji Diouf ci xeetu bañ bi nga xam ne bañ na ko Ousmane Sonko fekk fu mu dem wane ko bu ñëpp xam ko gars yi loolu dafa leer quoi gars yi bëgg naa leen bu baax a baax xam naa ba ci beneen vidéo rek gars yi ba leen di wax ne abonné leen di like vidéo bi gars yi damay def vidéo gars yi dañ koy seetaan de mais xam naa dañuy fàttee like vidéo bi quoi lu tax ngeen di fàtte like vidéo bi fekkee abonné ko jàmbaar yow mooy seetaan nii fekkee abonné ko jàpp si rek nga abonné nga like vidéo bi waaw yaa ma gën a xam jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo